Soxna Bousso. Cheikh Moutada. ñu ñëwaat rek ci culture générale. ay ca waaw luñ indi tey. waaye tey moom xam naa dañuy wax ci kañaan. ñaan. sëñ bi sax ñaan na ci. wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin. yàlla nga ñu musal ci borom ak iñaan. baaxul. ñu ca lu musal. moo tax. sa Samba Diarra nee na. ndeysaan. bu leen siis. bu leen kañaan. bur yàlla yaana nan ko ñaan. ci. kañaan dafay soppeeku jaan matt lu géeful. matam. nee na ñilee ku leen añaane leen añaan a koy xëy dëddu leen day wutu ci ju far dëddu leen dëkk feneen pëlëm-pëlëm. laa ilaaha illallah. suñu borom ak sàkk na ñoo xam ne. lu leen waaye def. moo lu bëtiku ci yow. dëgg la. alors moom am na ñoo xam ne noonu la leen suñu borom sàkk. sëñ Tuubaa lu mu wax. alamu man xasadani laa yan sharim wa bishru man yuhibbuni laa yan xarim nee na nditu ku ma iñaane man sëñ Tuubaa métitu ku ma iñaane ki iñaane borom Tuubaa métit wax du dakk ba faw waaye mbégum ki bëgg borom Tuubaa mbégte ma day sax dakk ba faw waaye am na lu gën a yomb ci liy raabal xol te sëriñ bi wax na ko. waaw nan xooli mat la ba